150 ak yeneen 275 ñun bëgg nañu noppalu leen reposez-vous vraiment peine perdue defe naa concept boobu ngeen comprendre vous n'avez pas compris que Sonko est dans les cœurs des gens on est amoureux de lui est-ce que mas ngeen seetaan film Bonnie and Clyde Bonnie and Clyde xam nga ban film la mooy ñaari gangster bu góor la bandi bu góor boo xam ne saway ay agressé ay banque ay rey ak nit rek la benn xale bu jigéen ndokk ba bañ koy fetal xale bu jigéen bi dafa ñëw taxaw ñu fetalaale ko boo leen di rey Sonko da ngeen ñuy reyaale noppalu leen peine perdue on l'aime si Sonko est sale on l'aime si il est propre on l'aime si il est joli on l'aime si il est moche on l'aime si il tue on l'aime si il tue pas on l'aime si il veut pas on l'aime si il veut on l'aime noppal leen seen bopp loolu mooy problème bi est-ce que mës ngeen gis xale bu jigéen jàpp bandi nopp ko ah milliardaire ba nekk fële xale bu jigéen bi di ko mbaraan di jël di jox milliardaire bi ñun dañ leen di mbaraan donc ci Sonko lañ jëm voilà noppalu leen ku ñëw it da ngay sonal sa bopp dama ne dimbali leen ñun Sonko la ñu gëm ñun Sonko la ñu gëmuñu leneen Sonko képp la ñu gëm man dégluwuma am na ku bind ndax tu as entendu Mame Diarra Fam pourquoi moi je vais perdre mon temps précieux là pour écouter Mame Diarra Fam vraiment c'est Sonko qui a élu Mame Diarra Fam pourquoi moi le temps précieux là je vais le gaspiller ñii nekk assemblée nationale di tëlli yëpp Sonko leen fal Sonko moo leen fal disons-nous la vérité ñi nekk assemblée nationale nii yëpp di tëlli Sonko moo leen fal même les députés de Macky Sall Sonko moo leen fal donc noppalu leen peine perdue Ousmane Sonko la ñu gëm tey moom la ñu gëm ëllëg moom la ñu gëm ginnaaw ëllëg projet de loi amnistie dama ciy ñëwaat tuuti rek ngeen xam li ma wax Sonko bëggul ku voté benn crime de sang maanaam benn crime de sang crime boo xam ne deret tuuru na ci rey nañ ci ay nit def nañ ci Sonko voté loowul ko kenn mais nag député yooyu fa ne ils sont assez conscients lépp luy bénéficier Sonko di bénéficier Pastef danañ ko voté incha allahu rabbi dimbali leen ñu nag ku mer sa problème la ñun diluñu jëluñu xaalis tappalewuñu xoolal Farba Ngom mu jaxasoo xamul lu muy wax toog ci diggu assemblée nationale di tuumalaat Dame Mbodj di tuumalaat Clédor Sène di fen di sos dinaa leen jox benn secret bu ndaw est-ce que xam ngeen ne Farba Ngom mii ngeen di gis yéen a ngi fàttaliku bi ñu ñëwee fii ci Amérique ñu attaqué jël sama baafal maanaam sama baafal man baafal bi ma moom ñu jël ko maa ngi nii won leen baafal bi xaaral ma ñëw won leen baafal bi léegi ngeen gis ñu ñëw jël sama baafal sàcc voilà kii nga xam ne moom mooy le truc le coordinateur de la dañ ma woo benn ngoon ñu ne ma Tunkara ma ne waaw ñu ne mën nga ñëw jël si sa baafal ma ne leen ñu ne waaw ma ne fu ma koy jël si ñu ne ma maison du Sénégal man leen ñu ne ma waaw ñu ne ma mais boo ñëwee ci porte arrière bi comme ñaari porte yi boo ñëwee ci porte derrière bi nga taxaw foofu ñu indi la baafal xam nga loolu c'était prévu pourquoi pour ñu am rek sama benn photo buy wane ne man maa ngi jëflante ak ñoom je ne suis pas tombé dans la piège lii ngeen di dégg Farba Ngom di manigancé di fabriquer nii yëpp dafa bëgg a divertir sénégalais yi ci li nga xam ne mooy li concret yéen xam ngeen ne Dame Mbodj du tappale xam ngeen ne Clédor Sène du tappale xam ngeen ne Ousmane Sonko du tappale xam ngeen ne xam ngeen ne naa fekk man ta bëgg Ousmane Sonko ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko du ñu tappale du ñu njuuj njaaj du ñu wuruj du ñu warek dañu gëm réew mi te di dox ci mën-mënu réew mi te di dox ci baax-baaxu réew mi te bëgg a changer suñu réew gëmuñu seen ndey ñun gëmuñu leen noppalu leen peine perdue assemblée nationale patriotes yi laay waxal restez derrière nos députés bàyyi leen naa fekk bàyyi leen nitu Khalifa Sall yi ngeen topp ak yeneen politiciens yii di leen gëmloo ne oui c'est le matin vous connaissez bu leen faale ndeyam déglu leen ma ne les écoutez pas ba muy metti gisu leen bañ leen di tëj gisu leen ba ngeen di génn kaso yóbbu leen du ñu yóbbu lekk seen kër ndey yi du ñu yóbbu lekk seen kër baay yi yéen ñi ñu jàpp wax leen ma benn nit bu ci feebar ñu ne Khalifa Sall moo ko faj ak ay nitam amul benn nit bu ci gaañu xam ngeen Pastef ñaata nit lay faj xam ngeen Pastef ñaata nit lay xool xam ngeen Ousmane Sonko lan moo ko bàyyi kaso ba léegi
parce que nee na du génn tant que patriote yëpp génn mais gore leen ne leen teg téye seen làmmiñ lem seen geen ne rukk toog ci lii projet la ku parewul pour projet bi demal Matam wala nga dem Dagana wala nga dem Sine Saalum sa problème la ñun pare nañu te xam nañu ne dans ce projet dina am ay gàllankoor dina am ay jafe-jafe dina am ay question dina am ay difficulté dina am ay complication mais nit a ngi dund di feebar donc projet bi fa la toll on va sauver ce projet à tout prix naa fekku politiciens yi ngeen di dégg yor seen làmmiñ ku nekk je vais voter je ne vais pas voter laaj ko ñaata nit moo nekk ci kaso bi yoo xam ne say nit lañu laaj leen ko ne leen lan la famille Ousmane Sonko di lekk xale yi nekk ci kaso bi seen famille yi lu ñuy lekk laaj leen focus leen Ousmane Sonko est un génie politique Ousmane du deal du jël xaalis du jaay ngor du jaay nit du def dara mais nañ ko déglu déglu leen Ousmane Sonko te ngeen soutenir suñu député yi yéen ñëpp dem leen ci seen profil ndayam ngeen bind je soutiens nos députés soutenir leen suñu député yi ci kàddu Ousmane Sonko la ñuy way soutenir leen les députés de Pastef soutenir leen député yi ñun ñoo moom réseau yi naka ngeen di toogee fii yéen ñëpp ngeen di bind ay waxi dof ay voilà passe ne passe pas kan moo fi passé wala ko passé wul laissez les députés du Pastef faire leur job yow mënuloo nekk ci biti nga bëgg a nekk milieu de terrain nekk attaquant nekk buteur dimbali leen ñu il faut soutenir les députés loolu mooy seen liggéey soutiens ton camp ay waxu Khalifa Sall dafa jar dóor doom ay waxu politicien machiavélique yi dafa jar dóor doom ils sont en train de faire de la récupération politique te duñu am dara ñoom rek a xamul ne dee nañ c'est des morts politiques voilà c'est des morts politiques dama ne soutenez nos députés loolu mooy seen liggéey soutenez nos députés loolu mooy suñu liggéey soutenons nos députés et soutenons Ousmane Sonko soutenons nos députés bàyyi leen ñële yow ñooñu xam ngeen ne duñu wax katu dëgg duñu jëf katu dëgg yéen Ousmane Sonko dina wor ku leen yee yéen 3 heures du matin celui qui s'est sacrifié la vie il s'est battu pour nous il a sacrifié la vie de sa famille celui-là va nous vendre loolu mënta nekk Ousmane ragalul kaso nee na ñaar fukki fanu kaso wala ñaar fukki fan wala ñaar fukki at ça ne fait pas de différence pour lui focus leen li metti xolu Ousmane mooy mu war a toog njabooti yëpp man damay wax ak ay nit yoo xam ne dañ may woo ne ma Tunkara man doom bii ma am ci biir kaso bi moom rek laa yaakaar moom moo daan dem liggéeyi indil ma 1000 francs bu ma dépensé bu ma leen wonee samay facture Western Union wala samay facture nu mu tuddati Orange Money man dama mayee ba amatuma lu ma mayee j'ai tout donné te Sonko loolu lay def waa Pastef loolu la ñuy def vous connaissez le parti de Pastef combien il dépense sur les personnes focus leen man focus ngeen bàyyi dof yi man focus leen focus Ousmane Sonko du ñu jaay Ousmane Sonko mënuñoo jaay Ousmane du jaayaate ñi jaay xam nañ leen dañ ko bëgg a salir ils essaient de le salir ils ont passé par tous les moyens c'est pas possible parce que Ousmane dafa set Ousmane du sàcc du fen du tooñ man lu Ousmane def d'accord naa ko billahi lu Ousmane digal ma def ko arrêtez Ousmane est un don de Dieu Ousmane mayu yàlla la bàyyi leen bandi politiciens yi dañu dee ils sont en train de tourner des films li ngeen gis ni assemblée film la dañuy tourner film bu ñu paree kenn ci ñoom 90% de ces gens là c'est des vendus jox nañ leen xaalis lekk nañu ay jaay seen bopp lañu ay doom yaram lañu Ousmane du jaay boppam yéen xam ngeen loolu Ousmane li ko gën a metti ci àddina tey famille Mariama Sagna ba léegi Ousmane moo leen di fayal école Pastef ñoo leen di fayal jàng bëgguma koo wax nag par tuutal leen déedéet mais il se sent coupable bépp famille détenue boo xam ne mi ngi woon ci biir kaso bi Ousmane mi ngi supporter seeni ay famille Ousmane du nelaw guddi naka ngeen gëmee Ousmane mën a tëdd di nelaw guddi Mariama ngi këram Adja ngi këram jëkkëram a ngi ci biir kaso bi ñuy naan voilà bu leen faale voilà nangam bu leen faale nit ñooñu waaw
il faut ngeen comprendre ne Sénégal il faut ñu xeex pour libérer le Sénégal gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu